waaye yéen tamit du ngeen xool kii. ay mais Vinicius yéen waa Brésil lan moo leen dal. li ñuy làq-làqal moo war a jeex koo xam ne dafa bëgg jigéen ñu koy dugal seen équipe bi muy yàq match yi. gis nga yow booy yaa ngi may suufu ci sama gel waxatuma ngay toog fii naan nag may jéem a yàq yow gis nga boo ma maytuwul naa la pikiiru tatanoos. Brésil nga xam ne ku musaan di tasel guddi googu doon nelaw Ali jaaxal na ma. nu ñuy def topp ndambe ak neenu baxal di ko reere rek dafa diis. mu ni naka jekk mani ñii may gis ñuy direeku am na lu ko waral. man de heureusement ba duma laal ndambe waxuma laa neenu baxal. kon poobar bu mokk bi ma fekk sa néeg kan moo ko moom. waa lii moom lu mu doon. waaye arbitre dangaa far waaye dangaa far. boy du ma sa morom laa la wax. jëlal zone ragal nga trop yow. kaay dalal rek kaa ñu dem nga naan meew si biir dalal. bu naa ma rasta. équipe boo ko jekkoo da nga koy won sa bopp. Sadio wax naa ko demal ci kanam xaw ma lu tax célibataire na xaree waxal rek. xoolal sama célibataire moom bu ci dugg sinon dinaa wax sa jabar yow ak Aïssata da ngeen di waxtaan WhatsApp. mais Sadio yow calmel rek xëy na yow mën ngaa wax lu mu dégg. kii dafa tëx du dégg su classé rek mu may sax combat la dégg. mu ni. man de dama foog ne xelam mi yëpp ci rasta yi la nekk. mais boy rasta feeling la rek. man sama rasta du feeling de fula la xale ak mag laa yemale. comment ci wax lu ma ne xari ma defante ko yow. waaye yéen tamit bu leen xeex. wuyaay. Fodé la maa ko wax. da maa sañ a dóor. bu ma la fekkee foofu noonu sa ñaawaay bi. waaye yaa ma gën a ñaaw. mais Salah dafa mel ni da ngay jouer nii rek mais sa xol nekkatul Liverpool de. xëyti sama xol bi jox naa ko waa Arabie Saoudite yàgg na. club war na ma xool mag ma toll ni man ne ma tey yaay raxas ndab. lu tax ba duma la ko wax te sa morom yëpp di raxas ndab yaay numéro 11 bi 11e jour bi yaa ko moom. mais Salah mag la ci équipe bi warul di raxas. man mii xanaa duma mag te damay boole ñaar raxas ndab bombu duus. mu ni. Klopp résultat yi ngay am yaa ko yóbbee sa bopp de. mani ku mën a lekk mën a raxas. ku lekk rek raxas. kon de léegi ma tàmbalee war. waa yow lu xew. waay sama ndey. gaañ na ko waay. waaye non tireel. mais Savi fan yi sa blessé yi bari na de. nañ ko wax te dee suñ dëkkandoo yi dañoo teg bët léegi dañuy suulal ay galaaj. Savi man de su ma la namee suulal galaaj ma nekk ci suuf si di ci maq di ci xalangu bay booga dee moo ma ko gënal. mais tëb rek waxta amoo preuve baaxul. preuve moom am na ndax marki dem mu rek ba may jëni fonde laa dëgg nan buñ xaatim. mu ni. Pep Ancelotti mbaa lii dugaloo ci sa loxo. ak ma ñàkk sama ndey cap ma ci sama baaraam sax ba ci dugal sama loxo. saay nga maa ko wax sa paxu bakkan yi ne cafetière. waa lii lu ko waral tamit. woy sama ndey bii. waa Alan lu xew ba dugalatoo. Guardiola dama ko ñaan caatam bi ndey mu ndaw mu bañ ma téye sama bopp. bul xalaat seeboo nga gën a yeew sa ceinture ndey mu ndaw mayewul ablewul saraxewul. mais Guardiola lu tax nga bañ a may sa doom bi Alan tamit. waaye maa bañ bi ma lambee li ma daj ci Alan xalaatuma ko may sama doom. mu ni. man lim lamb ba daj ko sax mooy sama problème. xam naa daa juum rek Pep genre erreur yi da koy dal quoi ñooru tubéy lay jàpp rek yaakaar ne leneen la. yow xanaa na ngaa dof lii musul doon ñooru tubéy li ma jàpp kay kuur gu dëgër la.